Bismillahi yéen murid ci Sénégal xerawlu leen tuuti ma dellu marsiyaal Bismillahi yéen murid ci Sénégal xerawlu leen tuuti ma dellu marsiyaal sang bu Yàlla darajaal fa Bamba fa Rasulullaahi may yonen ba ma dellu man Maalik di marsiyaati xalifatul Seex Bamba zilayaat ñu naa ko taarixal li wat ilaay ak darajey baayam ba duna laay boole tagal marsiyaal ndax mu may ma ci darajaam ngëneel weesu xayma ci Yàlla ji sëriñ bi maa ko warkat bu mag ba war na Tuubaa daanu Sëriñ Fallu Sëriñ Fallu ka daan sag murid yi tey ma ci saabu jëm ci Yàlla boromam Yàlla may ma boobu Sëriñ Fallu dem na ku nekk lu de ci jublu nay lu mu xam mbaa lu ko may ni du jagloog xat samaati ku wutu woon Seex Bamba nekkoon xalifa doobe tooge jal ba Sëriñ Fallu fekki na baayam ba ak magam ja wéetal na gox yi Yàlla na siiru jëf ma jooy ko marsiyaal ko ba jaloor li bu fi def semal na jëbu foore njëkk laax waxi Seex Musaa Ka xamat si maam Cerno jël na baay ba duniyaa si doon kuru soxoo di yaale xayrul wara waa Makka mun ko jaale waaye la yóbbu Ahmadul Mbakiyu del si na yóbbu Ahmadul Mbakiyu du bàyyi sun maam Cerno Ibrahima kële di Xaadimu kële maqduma yooyu bayit njàmbee ko wax ca way waag demuk Sëriñ Fallu loolaay lay waag Sëriñ Fallu Sëriñ Fallu Sëriñ Fallu Sëriñ Fallu walaayi xam naa ni demem gi mas la ko toog palaasam dal di xam ni mbër la ngoonu talaata la fa mbër mi gonte fekki sëriñ bu mag ba daw lu bette fukki fan ak benn rakkaati gàmmu jël nañ fi mbër mu am xorom ta semm àdduna war nga nu tawar sa bopp te xam naa ne léegi sa baraak yi rapp àdduna war nga nu tawar sa bopp te xam naa ne léegi sa baraak yi rapp àllarba ji cawam sa sin jantam ba bil na cawam sa sin bisam ba su keroog mboole bu doon gaal jeere waaw
wax na jëm këram ga ndaw lu diire xel yi gëlëm xol yi commencé tàng rankoñ yi yëg di tuuru cir yi ràgg watay ak watiir yi def ay njooxe jëm ci këram gi yàlla bu mbir yi sooxe muy tëkku xaadara ko tijaano ñëpp ko jooyo ak saa sultaanu yëriñ Fallilu njaqale tabbi ca xolu fuquraashi ngir ab demam qad bi sayyidil mirya njindam yu mag yoon fa àll Tuuba jooy nanu ngir xam ni moo di sang baak bisu keroog ko wutu tooge jal ba rakam du mandu tabe ak taaram ba mu ñëw këram taw ga jox ko mbir ya waa Mbàkke ñëpp teew di seet mbir ya waa kër Sëriñ Tuuba ñëw di fu waat loo bisu keroog lu xoñ yeyul di tuuru keroog sabu Seex Mbàkke sa fu diine teewe na mbir ya jojawaay du cuune nee na bisu keroog lay xëy di woote waa kër gi bek lool ekete nar na joote wér naa pelek ku ne na dem ci soxla sorcier yu lab di joxante ay salab bisu keroog dellu na walluy naan lewer bi sangu moo kéemaan